jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacké Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacké dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Baye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy soo dem ci région yi di nga fa fekk seeni magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye et frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 den ak kër Serigne Baye Sarr ñoo leen di may seen sketch Koorou Baye Dame ak Nene Bakhal ci BMP TV. Baara Ndiaye borom def gisam du ñàkk mu ci pexe de kooku moom yàllaa ko dimbale moom bu bëgg a faj garab bu ne la ko mën a fajee. dimbale bu fekkoon ne ak miim la wala dara dëgg naa ko saa ne fi yàgg waaye garab gi gën a mat yenn saa dem njëriñ ndax jigéen ñi wér yenn saa dañuy ñëw ne la papa madd ñu ci lépp ko maama madd man na ko ki la def lii na la may madd soo may la madd nga mos rek boo lekkee tàqamti ko tuuti rek caf ka jeex piir gi moom daanaka tey sonn naa nag. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi si jàmm. maa si jàmm. ça va. ça va bé. naka bëccëg gi. sant yàlla. ak koor gi nag. koor gi ñu ngi si rek. yaa ngi koy yëg. maa ngi koy yëg bu baax. ak tàngaay bi. en fait dama seetlu depuis koor gi ba léegi. en fait mooy lan pardon. en fait. maanaam. waaw damaa jàngu tubaab nag da nga may wax olof. ah jàngu tubaab. dama gis ni weer koor bu commencé ba léegi. yow rek laa dégg ngay waaraate. xëcc ci nit ñi ci diine ji. te loolu tamit ñun jigéen dañ ko soxla. dëgg la dëgg la. moo tax bi ma la gisee ma ne naa fi jaar rek wax ak yow. comme ça ngoon gi may ñëw nga may jox ay produits yow. jërëjëf doom yow ku la gis xam ne ku baax nga. yaa ngi dégg. man ku ma xam-xam ne maanaam lu jëfandiku ci yëf bu baax rek man ci laa dox. loolu de dëgg la. jàkk yi ci ginnaaw nii maa fiy jiite maa fay nodd maa fay waaraate maa fay leqam te maa fay xutba. loolu de am na. xanaa loolu amut. waaw. mbooleem paa yi fi nekk yëpp jànguñu man maa leen dàq jàng fopp ndax sama baay ba ma tollee 1902 la ma dugal may jàng. ah bon boo juddoo ma sama biirum ndey la ma génne dugal may jàng. ah. kon man xam ne kon man maa dàq jàng paa yi. loolu la yéeme na. ba nga taamoo ma nag man paap jantam mii noo sikkim baax ndigg nga taam ma bëgg man ma di la jàngal ñëw nga fu ma la jëw ñëw nga ci ku mën a jàngale nag. ah bon. te lépp loo bëgg rek sa diina yow laa wax de waxuma diina ji de sa diina yow dinaa la ko jàngal. ah kon kay baax na. waaw wax ma li nga bëgg rek ma defal la ko noo ko bëggee rek. waaw sa ngoon ma dinaa ñëw nga may jox ay cours d'histoire. ci wàllum koor gi daal. koor gi waaw. parce que ñun jigéen moom mag yi mooy loolu te xam nga rek il faut ñuy dellu suñu diine bu baax li baax ci koor ak li bon ci koor yi. waaw loolu kay yomb na li baax ci koor kay mooy da nga fexe ba di jëf li fi nit rek di sol col gu yiw di julli di woor di sikar yor sa kurus gi di tudd yàlla baax na ci koor gi. waaye koor di fen booxut koor di jëw booxut koor di dox parang-parang yi ci mbedd yi sax booxut te yéen jigéen da ngeen a tàmm lu bon muy koor nekk ci digg mbedd
di jëw nit xanaa xamu ne nit bu wooree ngeen jëw ko yàqal yéen ak seeni koor lañu jox ko xam nga loolu noonu boo gisee mbaax ci biir koor dog ñaata bis nga wàññi ko bu jàllee nga fay mais nag bu lekk mukk ci biir weeru koor nit ñi dina gis yaa ngi dégg leer na merci kon léegi yow ban heure ngay ñëw ma jox la bu ñëw ci kër gi nag ndax dama am ñu ma lakkan ñu fi nekk lool waaw kon léegi mën nga ñëw sama kër fan mooy sa kër yow boo tourné nii si bopp koñ bi nii rek mooy fële ne am garab gu miimaa gu wert voilà foofu la mooy seen kër merci ok bisou bisou da nga fàtte ni si weeru koor lañ nekk dama jum di bisal ma ni laa bisal ma ni bisal la ko waaw bisal ma ni xëcc ko voilà merci waaw ñu def noonu kon waaw baax na waaw ok 20 heures waaw yaay koor gi waay yaay rabbil alamin ay waay am naa ndogu waay ay waay am naa ndogu laay koor dog naa rek ji moom dafa féexlu waaye am naa féexlu kaay fen teer sama garab gii man dinaa ko daggaat de suuf si sedd na di ay koor gi doole doole koor gi koor gi wala nijaay yow dangaa dog li ma nit di wax yëpp ci yow ndekete dëgg la kilifa gu toll ni yow di làqu di naan nijaay yaa ma bett dama ne nga jóg wàcc sa tànk yi mu mel ni gone gu ndaw nii dangay dolli de dara bos bi yow am nga noo mel de nekk fi nii rek boo waree nga xam sama ko yow waroo wax Dijaay ñàkk fa juppoon ko mu toy ni man nekk fii naan waaye si gim bàyyi naan waxatuma yaa doom ko sam gi sax wacc waaye sax baa xam daa mel daa set wax nañ yow dangaa doon dangaa bëgg a doon sa papa déedéet di ñàkk jawam bi waaw dina dal si leen ak jàmm ci seen magasin WS3 ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassin ay chaise ay maquette ak ay
ay sijaada, des meubles de fauteuil pour vos salons, ay type orange. waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké seen mbégte moo ñu tax a jóg. ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Baye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61. wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement. ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp. waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy foo dem ci région yi di nga fa fekk seeni magasin fu ci mel ni Diourbel, Xombal, Kabba ak Réfane, Ourossogui, Bambey, Kédougou, Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum. soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F. waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolam kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm. waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti. seen adresse nekk fee sa Touba 28 dend ak kër Serigne Baye Sarr ñoo leen di may seen sketch Koorou Baye Dame ak Nene Bakhal ci BMP TV.